asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar ñu ngi ànd ak yéen ci bis bu màgg bu tedd bi nga xamante ne nii Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom la woote ci dëkk bu sell bi di Touba. tey ji nag di bisub xaside yi nga xamante ni mi ngi jox ndigal li Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou tey ji nag ñu ñëw fii ci base bi nga xamante ni waa ahlu liggéeyal Bamba ñoo fi nekk di def ay bernde yu am solo ñu ñëw fas yéene ànd ak ñoom ñu xam lañu liggéey bu am solo bi ñuy taxaw ci bis bi nees koy daan defee wala boog ni ñu koy amalee ci waxtu wi. liggéey bi nga xamante ne moom la ñu amal fii ci woote Serigne Mountakha bi muy bisu xasida boo xam Serigne Mountakha da koo jagleel xasida te bët ki dee moo njaay ñu gisoon mu jagleeloon sikrullah jagleel alxuraan ji ñu tombeek ñun kuréel bi nga xamante ne ñu ngi koy wax ahlu liggéeyal Bamba te ñu sosowoon ko fële ca Poroxaan ci ndigalal Serigne Mountakha di ko amal ci bis yi nga xamante ne Serigne bi da koy woote waaye di ko amal ci bisu Poroxaan bi waaye di ko amal ci bis yi nga xamante ne day doon sikrullah ci Daaru Minam wala fii nga ñu fekk ñu taxaw mu doon loo xam ne si ay ndaw lañ yoo xam ne si am na ci ñoo xam ne si ñi ngi Dakar am na ñoo xam ne ñi ngi Touba waaye base bu dëgg mi ngi 28 jëwriñ ji doon ku ñu wax Baye Modou Yali ak ndaw yi topp ci ginnaawam mu nga xam ne heure bu Sëñ Mountakha wootee bis bi rek ci fukki fan ak juróom yi wala ci juróom-ñetteelu fan bi ci leen woote ab daayira wax ne sëñ bi woote dina soxlawuñ nag Seexuna Gay ñaata ngay joxe soxlawuñ Baye Cheikh Seck ñaata ngay joxe dañ ne jaayante rek kenn ku nekk nga yëkkati sa wërsëg la nga man nga daat ko indi ñu daat koy dajale bii nag moom dafa doon bis boo xam ne si moom daf ma bett ndax dañoo jóge ci bisub sikkar bisub alxuraan dal ci tabaski génn ci Sëñ Mountakha joxañaan ñu bis bii nii bis bii nag daa wat bis yooyu yëpp nag moom ndax lu ñu daan def ci bis yooyu rek bii def nañ ci ñeentam xamu juróomam moo tax nga xam ne kon Serigne Touba li nga xam ne mag ñi daan nañ ko wax ne ay tànki kanam la am amul tànki ginnaaw loolu moom ci bis bi laa ko gën a gëme waaw mbirum Sëñ Touba moom loo ciy dégg yéen ñi may seetaan lu ngeen ciy dégg ne leen leer na la sëñ Mourou Moussa waxoon rek ne kaasu café bu ñu ko joxoon mu téye ko war koo naan ba mu leer ko ne lii kaasu café la moo la Sëñ Touba waxtu ak séegul la gën a gëm mooy dëgg ci mbirum Sëñ Touba du ay caaxaan képp kuy dégg sama kàddu rek na nga jéem a góorgóorluwaat ci mbirum Sëñ Touba programme nañ lu mu gàtt rek ñeenti nag yoo xam ne si dañ ko bëgg a yemale ci ndékki ak añ jus naturel yi ñu defar liñ ci programme man na 8000 jus 8000 butéel 8000 butéel 1000 2000 3000 4000 ba 8000 bu dee mburu sandwich yi ngeen fekk ñu koy defar nañ ci 5000 sandwich yoo xam ne si xëy nañ séddale ko ba mi ngi waaj a mat bu dee ci ndox moom li fi ñëwagul ci ndoxu butéel ak ndoxu sase dafa bari waañ waa nga ne bu ngeen paree da ngeen dem jël ko ndax nit ñaa nga ne di préparé añ yi ndax ajjuma la te ajjuma dañoo bëgg ay añam teel bu ngeen paree ñu ubbi leen frigo yee nga xam ne dañoo rangaloo ngeen jël jus yi ba wane ko ndax lu ñuy defal Sëñ Touba rek dañ ko war a wane ndax ki liggéeyalagul Sëñ Touba mën caa jaare liggéeyal Sëñ Touba di wax ne waa ahlu liggéeyal Bamba kuréel la goo xamante ne nii ñi ngi ko sos yaakaar naa boobaak léegi war naa toll ci juróom-ñett jàpp juróom-ñeenti at mu doonoon ay jeunes commerçant yu nekk Touba yoo xamante ne nii saa bu Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal rek ñu dajale seen i fukk ak seen i juróom fexe ba togg ci ay bernde ngir berneele ko ñi nga xamante ne nii ñoo wuyu si woote sëriñ bi moo xam lu jëm ci wàllu ndékki añ ak lu ñuy naan lépp lu ñuy naan rek ñu di ko waajal ngir di ko taarale bis bi waaye di ko taxawoo yi tamit ñi nga xam ne ñoo fii ñëw te ku ne xam ne dañ ko yittewoo lool sax moo tax kuréel gi am taxawaay boobu saa bu ñëwee ñu waajal ay bernde yu yaatu yoo xamante ne nii jubluwuñ ci dara lu may rek day cee ngërëmul Cheikh Mouhamadou Mountakha ci liggéey bi nga xamante ne nii moom la ko Serigne Touba dégg waaw mbokki taalibe yi li ñeen di soññ rek mooy ñu gën a ñu xam ne rek liggéeyal Serigne Touba rek moo wóor te moo fiy jariñee tey ak ëllëg tey yaakaar naa lii bañ koy soog a tàmbali ci ñaari baraada ataaya lañ ko tàmbale woon fële ca Poroxaan ca buntu barabu Soxna Jaara toog ba mu yàgg rek ñu yëg ne war nañoo liggéeyal Serigne Touba te ku dem Soxna Jaara loo fa def yaakaar naa Serigne Touba nga ko defal ndax loolu moom moo ko wax ñu demoon foofa tàmbali woon ko fa ba yàlla dogal nag ñu dem ba wax dëgg yàlla li ñu mbokk taalibe yi di jox ëpp ay ataaya ak yooyu ñu boole ci wax dëgg yàlla moo xam ay nag moo xam ay jus moo xam ay fruits moo xam lu ne rek ñu boole ko ci yëf yi ngir xam ne joxe bernde moom lu mu gën a yaatu rek gën a baax moo tax daal ñu noonu rek lañ koy defee waaw di sant bu baax nag mbokk taalibe yëpp ci seen taxawaay ci seen jàpp ci liggéey bi. kuréel gi ni muy doxee heure bu sëñ bi wootee ñun ñi ngi ca ñoo ciy njëkk te dañuy fas yéene tamit di ci mujj di organiser wu di taxaw ci nekk si jumaa ji di togg di yàq di joxe. bu ñu xëyee dinañ joxe ay sandwich ba ngoon dinañ togg ay añ toujours ñi ngi joxe ay jus ay fruits yëpp la ñuy joxe la ñuy def. ñun nag tey jii taal nañ 40 mbana mbaxal ak 15 mbanay sandwich ak 4 mbanay miswi jëf nañ ay ginaar def nañ tamit ay jus yu bari
ay fruits bàyyiwuñu dara heure bu sëñ bi wootee daal lépp lu ñu mën dinañ ko dajale andi ko fii séddale ko taalibe Serigne Touba yi